يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قلي فتتجاني موهبة من ما دلادناني الله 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 يا الله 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 يا الله. alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. salaamualeykum wa rahmatullah. diaspora talibé Mawlana Cheikh Ahmadul Khayri ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziara, leen di ndokkeelaat bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal ñu tawfiq. ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di wàccee ku nekk ci wàccuwaayam ngi jagleel ñu sëriñ bi di ko ziar bu baax moo lay Cheikh Ousmane ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla mu yokk wér bu baax yàlla barkeel ko barkeel njabootam yàlla sàmm ko bu baax incha allah yàlla defal ko tawfiq bu mu yeggale yéenam yëpp ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmadul Khayri tabarakallah. alhamdulilah suñu àndandoo ci yàlla ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax di leen gërëm. ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu mbëggeel koo xam ne mbëggeel gu dëggu la, mbëggeel koo xam ne yàlla kese mooy li ko lal, ndax bépp mbëggeel koo xam ne yàlla lalu ko, bépp mbëggeel koo xam ne yàlla taxut, loolu ak wóor la, loolu la bàññis wax. wa kullu mahabbatin laysa fiha dalalatun ala allahi tabaraka wa taala fa hiya gurur. waaye mu ne bépp mbëggeel koo xam ne yàlla lalu ko, bépp mbëggeel koo xam ne tegtalewul yàlla, waaye mu ne loolu ak wóor la, moo tax mu ne kon man dallaka ala allahi tabaraka wa taala faqad nasaxaka, képp ku la tegtal yàlla, képp ku la wan yàlla, bàyyi mu ne kooku laay biir na la. waaye ne ko man dallaka ala dunia faqad xaanaka, képp ku la tegtal adduna kooku war na la, ndax adduna bi taxulaa jóg. kon ku la tegtal adduna rek nax na la, war na la. moo xam ne kon wa man dallaka ala al amal faqad ataabaka, ku la tegtal jëf itam sonal na la, ku la tegtal jëf sonal na la, ndax jëf taxut a jëriñu, jëf ju bari ju àndut ak xam du tax a jëriñu, liy tax a jëriñu mooy xam, ndax xam-xam moom mooy valoriser jëf. waaye bépp jëf bu àndut ak xam, jëf jooju lu mu bari lu mu ànd ak coono du jëriñ. loolu xadis bu gàtt rek leeral na loolu. nawmu aalimin xayrun min salaati jaahilin aw min salaati jaahil aw kama qaal. nelawi borom xam-xam moo gën foofu ci yàlla julli aji réer, ki fanaane julli te lépp mu def ko ci ak réer, ci ñàkk xam. borom xam-xam moom bay tëdd yi nelaw, kooku nelawam yooyu lu muy yandoor moo gën fa yàlla fuuf julli waa ji nga xam ne lépp ci ak réer la ko def. kon loolu dafay wane ne kon jëf ju bëri jëriñut, waaye liy jëriñ mooy xam, loolu mooy valoriser jëf. moo tax lu jëf ji néew bu tegoo ci xam-xam rek dafay nekk lu bëri fa yàlla, moo tax bàyyi ne kon ku la tegtal jëf sonal na la. kon allazi nasaxaka xaqiqatan huwa alladi dallaka ala allah, ki la jëriñ dëgg-dëgg kooku mooy kan, mooy ki la wan yàlla. kon dal képp ku la bëgg a jëriñ daf lay jébbal yàlla, daf lay wan yàlla, kooku rek mooy ki la jëriñ. moo tax mu ne kon fa cheikhu alladi yutba alladi yadulluka ala allahi tabaraka wa taala maqaluhu. moo tax mu ne kon sëriñ bi nga war a topp na nekk sëriñ boo xam ne ay waxam daf lay tegtal yàlla, daf lay wan yàlla, saa yu waxee mu fàttali la yàlla. wa yunhiduka ila allahi tabaraka wa taala xaaluhu, mooy koo xam ne itam xaalam dafay yëkkati sa xaal jëme ko ci yàlla. xaal gam amee ndax jeex gum jeex ci yàlla, dëdd gum dëdd àdduna, bëgg gum bëgg yàlla, moo tax xaal boobu ci lay tëbb ba soo toogee moom sa xel sax du nekk ci àdduna. iza rayta xaalahu tartafiu ila allahi tabaraka wa taala himmatuka, mooy koo xam ne soo gisee xaalam rek sa yitte dafa yëkkatiku jëm ci yàlla. koo xam ne saa yu gisee xaalam rek dafay soññi sa yitte jëme ko ci yàlla, nga xam ne sax boo xawoon sàggan ci wàllu woowu, boo nekkoon nit ku yitte woo àdduna ku mel ne boo toogee moom rek sax sa yitte yëpp rek da ngay yitte woo yàlla. loolu moom la ba ñus wax te loolu alhamdulilah sëriñ bi ñu àndal di Mawlaay Cheikh Ousmane, alhamdulilah loolu moom alhamdulilah yàlla defal na ko loolu. ku toog moom jotaay bu muy toog di waxtaane mbir àdduna sax temps boobu amu ko. ñu loolu moom mën nañ ko séddee jotaay yi ñu toog yëpp yàlla rek ci la ñuy waxtaane, amul sax temps di waxtaane mbir yi àdduna ak yu mel noonu.
loolu alhamdulilah ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax yàlla defal ko toof yàlla sàmm ko bu baax tabarakallah kon su ko defee sëriñ bu mel noonu la bàyyi di wax ne na nga ànd ak ku mel noonu te moom macha allah liggéeyam ñaari mbir rek la mooy leeral dëgg ak jëlee fi itam neen wala bokk wan nit ñi neen ba ñu xam ne lii neen la ñu war ko wattandiku ko neen moom daf fi nekk bilaay mi diin liggéey wootekat bu nekk ci yoonu yàlla li muy def rek liggéey mooy fexe ba wan nit ñi ne lii mooy neen lii mooy dëgg yàlla dimbali ñëpp danañ mun a xam lay dëgg ñu topp ko mun a xam itam lay neen ñu wattandiku ko inna hadaynaahu najdayni imma shakra wa imma kafuran mission rôle am mooy lan mooy wan la ñaari yoon yi lii mooy yoonu dëgg soo ko toppee jëriñu waaye lii mooy caaxaan soo ko toppee itam yoonu cànkute la kon ñaari mission yooyu rek ci lay dox mooy leeral dëgg aussi itam wane neen loolu la bàyyi da wax ne wa rabbi yuhiqqu alxaqa yubtilu diddahu walaw saa nurul xaqi ahlata zanduqi dana leeral dëgg dana dëggal dëgg gi leeral ko ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg waaye itam mu yàq ne li nga xam ne dañ ko tabax taaral ko di ko nural dëgg te fekk du dëgg mu wan leen njuumte ak yàqu-yàqu ya ca nekk ba ñëpp xam ne lii ay caaxaan la su ko defee léegi dalil yi muy indi di ko dóor ci caaxaan yooyu loolu mooy écraser caaxaan yooyu moo koy écraser moo koy yàq wala sa nul xaq ahlata zanduqi donte loolu ñi nga xam ne ay kaccoor lañ ay zindiq lañ loolu du leen neex waaye mission ak rôle am moom dana ko matal ci loolu lépp du dëgg dana ko fësal ba ñëpp xam ne du dëgg loolu dana naqari dana metti ñi nga xam ne ca lañ nekk di def loola taaral seen i biir nax ca ñu bëri ba ñu bëri topp leen ca loola moo tax oote yu mel noonu ak jihaad bu mel noonu muy def yoon wu mel noonu wuy oote dégg nga taxawaay bu mel noonu mu am itam du neex ñi ko seqal waaye du tere rek incha allah mission boobu moom dafay continuer mission boobu dafay continuer ndax mboolem woote yooyu nga gis yëpp te teguwul ci dëgg ak tooñ gu jégg dayo la te ak woote la jëme ci ak réer ak woote la itam jëme ci ak cànkute loolu la yàlla wax ne fa man azlamu man iftara ala allahi kadiban yudilla annaasa bi gayri ilmin inna allaha la yahdi qawma zalimin yàlla wax ne kan moo gën a mën a tooñ ki fental yàlla aw kàcci kan moo gën a mën a tooñ ki fental yàlla aw kàcci ki duural yàlla sosal ko aw fent dara wax ne yàlla moo ko wàccee ci yow wax ne yàlla ko wàcce ci yow te fekk wàccewu ko ci yow da nga woote woo ay mbir yoo xam ne yàlla moo ko wàcce ci yow loolu yàlla mu ne dara moo gën a koo nekk aw tooñ ngir lan li yudilla naasa bihi nga sànq ci ñu bëri li yudilla naasa bi ghairi ilmin nga sànq ci ñu bëri ci loo xam ne dara tegewu ci xam-xam woote nga ci woonu cànkute ñu bëri topp la ca te la nga woote dara tegewu ci xam-xam ndax ku oote ñu topp la loolu moom jamono bi waxuma la jamono bi sax xëy na ci la raw waaye la ko jiitu sax ci jamono bi alayhi salatu wasalaam ak la ko jiitu woon ay nit ñu sànku ñu réer ñu ngi doon woote ci kanamu ñi yàlla yónni wàcc ci ñoom njub jox leen yoonu njub ñeneen ñu sànku woote ci yoonu réer te terewul ay mbooloo di leen topp loolu gis nañ ko yàqoon na woote ku nit yàlla Isa ba tas ko def ko ñetti xaaj nit yàlla Muhammad tam kazalika dundoon na lu mel noonu ca Musaylimatul Kaddaab kon képp koo xam ne yaa ngi am taxawaay boobu itam ci maqaama ñu da ngay dox dégg nga te loolu gis ngeen ne Baay wax na ci Musaylimatul Kaddaab xaawala kawnahu sharikan lahu fi l-amri mahdata mashduqin wa rabbi yuhiqqu l-haqqa yubtilu diddahu walaw saa nuuru l-haqqi ahlata zanduqi faqad jadda fi taxqiqi dacwaahu juhdahu walakinna rabbi gaalibun kulla faylaqin wa zabadun qad zaxzaxa allahu kaydahu wa tabqa manafiu lxalaiqi tartiqi wala kon gis nga ne kon kooku mooy Musaylimatul Kazzaab ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam njub ak Yonent bi mu ngi fi alxuraan mu ngi wàcc dégg nga mu nekk njub goo xam ne lu xel nangu la lu xol nangu la kam wàcc ci moom itam ku ko gis ku nekk nangul ko waaye teewul Musaylimatul Kazzaab woote na ca wet ga dégg nga woote na ca wet ga la muy wax kenn sax mënu ko comparer ak lay wàcc Yonent bi waaye gis nga teewul am na nit ñu dof ñu ñàkk xel ñu réer bàyyi fa njub gu set gu leer googa dem toppi caaxaani Musaylimatul Kazzaab yooyu ba am ca mbooloo bu dul jeex
gis nga loolu moom dafa mus di am waaye nag wa rabbi yuhiqul haqqa wa yubtilu diddahu waaye toujours dafay dëggal dëggam gi dafay des waaye caaxaan nga nekkoon ci wet gi moom day disparaître moo tax ba léegi kenn xamatu lu bokk ci Musaylimatul Kazzab kenn xamatu ko te dëgg gam doon diin mbagg ba léegi mu ngi fi parce que kazalika amrul haqq wal batlu daahiqun aw kazalika ahlul haqqi wal batlu daahiqun loolu mooy cosaanu ñooñ dëgg saa yu seen dëgg gi feeñee rek dana am caaxaan gu nekk ci wet ga waaye dëgg ga dafay continuer caaxaan nga disparaître gis nga ba léegi dëgg yàlla gën a dëgg rek la ba léegi mooy continuer waaye caaxaan yi ko doon diir mbagg yëpp gis nga dañuy disparaître mën na ñëwaat nag leneen beneen caaxaan gu bees mun naa sosuwaat te dëgg gi moom ba léegi moo fi nekk waaye caaxaan googu moom lu mu bëri bëri dool day disparaître gis ngeen Ibrahima ak Namruza kenn xamatu lu bokk ci Namruza gis ngeen Ibrahima yonent Yàlla Muusa ak Firawna kenn xamatu lu bokk ci Firawna yonent Yàlla Muhammad tam ak Musaylima kazalika noonu loolu mooy continuer parce que caaxaankat yooyu danañ feeñ jamono mun nañ am doole la mun nañu seen mbir mun naa bëri mun naa am mbooloo mun naa am rigueur waaye yàgg day disparaître moo tax loolu bàyyi wax ne waxat jadda fi tahqiqi daawa aw juhdahu walakin rabbi ghalibun kulli faylaqin def na effort bu rëy ci woote sosam yooyu ak caaxaanam yooya waaye nag yàlla rek moo aay ci kuy mbërlu fa huwa zabadun qad zahzaha allahu kaydahu wa tabqa manafi al xalaiqi tartaqi purit la boo xam ne purit ma disparaître na waaye gis nga dëgg ak yàlla gi ba léegi mu ngi fi des di yéeg ba léegi njub ak yàlla gi ba mu wàccee ba léegi moo fi mës nekk mës ta soppeeku waaye gis nga caaxaan yi moom day disparaître ba képp ku diir mbagg ab ndaw bu yàlla mës a yónni jamono da ngay dem ba yàggu mbooloo loo bëri mbooloo kenn dootul xam bu ko toppoon ci yow loolu moom mooy aada yàlla. beneen bi itam lu jëm ci seen wootu yooyu xam naa ku yàlla dimbali ba mu dox tuuti ci yàlla bi xam ni pe yàlla bi tëddee xam itam tuuti ci mbiru yàlla dana gis ni sax ñoom seen oote yooyu mbiru cinéma la dafay gis ne mbiru cinéma la ndax benn seen oote bi valableul beneen bi itam zamanu woote def leen raw laqad faatahum zamanu daawa woote dafa am zaman da nga ñoom mbooti yàlla bi tuxu na bu yàgg ba dem ci kam war a dem te ba muy tuxu waxuma la sax boobu ay taalibe Baay lañ waaye sax bal nekk wuñu sax ay tijaan ña nga ca yeneeni waar di bayal yeneeni sëriñ da nga te boobu mbir yàlla bi tuxu na bu yàgg ba dem ci kam war a dem ndax dégg ngeen Baay di wax ne isan sarafa li waaruuna an dafni jusati baqitu bihi ahya an yawmi liqa gis nga Baay mu ne isan sarafa li waaruuna an dafni jusati way rob yi way suuli bu ñu jëlee suma koor ba di ko suuli loolu nag mbóot bi ci bopp mooy wax mbóot bi nga xam ne mooy yenu amaana bi moom mooy wax ne buñ suulee yaram bi ndax yaram boobu mooy yaram bi ñu woddee mbóot moomu moo tax mbóot bi di wax ne bu ñu suulee yaram bi parce que yaram bi lañu oddee mbóot moomu waaye mbóot moomu kenn du ko suul ba waajan ay xoma buñ ko suulee mun a ñokke jóg deret mbóot moomu kenn du ko suul parce que buñ ko suulee àdduna tukki duñ ko suul loolu sax Cheikh wax na ne walaw zaala anil wujudi tarafata aynin waaxida la zaala al wujud dégg nga fii tarfati aynin Cheikh Teen wax na ne su fàddu woon mbindeef yi su dañoon ci mbindeef yi xutbu boobu maqaamu xutbaani yi googu su dañoon ci mbindeef yi lu toll ne tarfata aynin doonte benn tarfata aynin rek la mbindeef yëpp dañuy ñàkk ca saasa kon mbóot bi kenn du ko suul yaram bi rek la ñu rob bi woot doon mbóot mi waaye mbóot mi après dafay tuxu ci keneen moo tax mu ne suñu robbi ja yaram bi rek moom baqitu gis nga baqitu bi ahya mu des ci kam war des kon fekk mbóot yàlla bi tuxu na bu yàgg dem ci kam war a dem kon mbóot mi kenn du ko suul bu mazhar zahir bu mazhar bi nga xam ne moo yenu mbóot bu effacé wu rek mu tuxu ca saasa loolu dafa misaal bi dafa mel ne drapeau l'islam bu ñu xare ji gis nga kay téye drapeau bi buñ ko jamee rek keneen dafay këf drapeau bi waaye du laal suuf kon mbóot bi itam du laal suuf bu mazhar bi ko yanu effacé woo rek mu tuxu ci keneen kon noonu la fi demee kon mbóot yàlla bi ñoom bi muy tuxu di dem ca kam war a dem boobu sax ñoom nekkaguñu sax ay taalibe bay sax nekkaguñu sax ay tijaan bay nekk ay taalibe Cheikh Ibrahim yàlla dimbali la nga dem ba yàgg nga ñëw ci faydu bi topp ci sëriñ mu tarbiya la nga nangu ne lépp loo xam ci moom nga ko xame nga dem ba yàgg mbooloo wër la nga woote ne yëfi yow la loolu nag moom lu reeru la la ci gën a reeru nag loolu sëriñ bi daana ko wax Cheikh Ousmane daana wax ne
daan wax yu mel noonu daa leen wax ne mboolem ñu mos a oote ñëpp ba ñuy oote kenn topp leen te loolu mooy li am Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba ñuy oote kenn topp ko benn xarit rek la woon Abu Bakrin nekkoon benn jàmbu simple seen biir dem benn yàlla wàcce yàlla yónni ci moom Jibril dégg nga def ko mu nekk ndaw yëgal ko ni ko léegi ndawam la mu commencé déy ñi ko wër ndànk-ndànk mbóotu yàlla bi loolu yàlla wàcc mu leen ko déy ndànk-ndànk benn di ko nangul bi ni ko yàlla digalee ni ko léegi ne ko fësal Cheikh Tijaan tam kazalika gis ngeen dégg nga Ahmadul Indi ba mu fekkoon fële ca Makka nga xam moo nekkoon xutb bi ci zaman booba mu bindoon ko lettre ni ko yaay ki ma war a uutu gis nga Cheikh Tijaan ba mu fa jógee sax daa ber yooru bopp daa dem tuxu xaw ma dafa dem beru ci puqusam bëggul sax kenn seet si ko bëggutul oote dara toog jàpp njàmburam ba xutba ba effacé wu mu daal di déclaré xam ne yëf yi jot na mu doog ko oote boobu kenn topp ko woon ndax avant sax muy oote bëggutoon sax dafa beroon sax nit ñi ndax bañ ko ko fekk si voilà mu ngi noonu kon bi muy oote yëf yi boobu fekk na kenn topp ko woon ba gis nga tey li ko wër lépp li ko topp yëpp ci ay mbooloo kazalika itam Cheikh Ibrahim itam bi muy ootee fi boobu kenn topp ko woon kenn topp ko woon voilà mu ngi noonu kazalika moom la Cheikh Abdul Xayri itam gis nga ci boobu muy nekk ndaw ànd ak Cheikh Ibrahim ba ni yëf fi jotee mu oote ko te boobu benn mbooloo topp ko ba ndax yëf fi dëgg gi mu nekk dëgg rek moo tax gis nga loolu ñu yàlla dimbale ñëpp bu mbootu yàlla bi tuxoo rek mboolem ñu yàlla dimbale ñëpp dañuy ñëw fekk si ko voilà mu ngi noonu amaa nag léegi nag ñëw ci nit mu tarbiya la xamal la yàlla nga dem ba léegi nag mbooloo wër la nga gis sa bopp léegi ne yow daal jàpp nga ne yëf daal war nga ko mën a mérité nga oote ko loolu moom lu reelu la wax dëgg yàlla lu reelu la mbooloo ñu gis ñi fi oote ñëpp dañoo dem ba am mbooloo wër leen ñu doog a woote ne yëf yi ñoom la loolu moom jaaxal mënu ko passé rawatina koo xam ne ñëw nga jàpp ci sëriñ mu tarbiya la ba nga nangu ni lépp loo xam ci moom nga ko xamee nga wëlbati ko oote ne yëf yi yow la loolu moom vraiment lu reelu la wax dëgg yàlla léegi nag comme gis nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bi mu fiy jógee waa jii de woote woon mooy xalifa yàlla moom waxuma la sax nekk taalibe Baay waaye ñëwagul sax ci tariqa bi léegi nag te atte bi ñu wax sànq ne mbóot bi mazhar bi ko yaanu su effacé woo rek mbóot bi dafay tuuxu ca saasa dem ci keneen gis na ni kon atte boobu moo daf koy lajj du ko mën a nekk léegi nag luy seen pexe luy seen lay mooy ne kim mbóot bi dafa am ci ñum jaar léegi maanaam daal ci gàttal Mawlana Cheikhul Xayri mi nga xam ne moo uuti Cheikh Ibrahim ñu ne léegi dafa jaaroon ci moom waaye du xalifa Baay dëgg-dëgg ba mu jógee ci moom jaar ci keneen ba ni mu wàccee ci moom noonu daal la ko layee léegi nag ci loolu nag dafay jaar ñu leeral leen ne xalifa yàlla moom dafa am ñaari façon dafa am xalifa yàlla boo xam ne saaxibu maqaamin la am koo xam ne du nekk borom maqaama dégg nga buñ ne saaxibu maqaam mooy koo xam ne dafay indi dara dafa am lu muy indi ba indi loo xam ne soobu la mu indi soobu ca dafay nekk lu war la mu indi daf cee woote ba pare soobu ca nekk lu war soobu ci itam nekk yoonu texe ñàkk caa soobu itam di nekk ak alkande loolu mooy xalifa la bi nga xam ne borom maqaama la ku ci mel ni tel Muhammad xalifa la boo xam ne borom maqaama la indi na yoon muy sharia soobu ci ak texe la ñàkk caa soobu itam ak alkande la dégg nga Cheikh Tijaan itam kazalika borom maqaama la moo tax gis nga indi na aw yoon muy tariqa Tijaan soobu ci ak texe la ñàkk caa soobu itam ak alkande la kazalika itam Cheikh Ibrahim Niass saaxibu maqaamin la indi na maqaama muy xaqiqa bi jeex ci yàlla soobu ci ak texe la ñàkk caa soobu itam ak alkande la kazalika Mawlana Cheikhul Xayri itam bi mu ñëwee est ce que indi dara wala indiwul dara kay balaa indi dara indi na maarifa da nga teg umahat yoo xam ne mooy yoon wi nit ñi mën a soob pour mën a xam seen borom xam boo xam ne xam bu rafet la xam dëgg-dëgg sharia dëgg-dëgg tariqa dëgg-dëgg xaqiqa am maarifa boo xam maarifa wér la kon indi na dara encore moom itam indi na loo xam ne soobu ci lu ñuy soobu la aw yoon wu ñu teg la lu ñuy soobu la ak yu mel noonu léegi nag ku mooy ñooñu ñi ci diggante bi ay xulafa lay doon yoo xam ne du ñu indi dara diggante yonent ak Cheikh Tijaan dégg nga musta ñàkk am ay xutbu zaman yu feeñ ci diggante boobu
ku effacé keneen ñëw ku effacé keneen ñëw waaye ñooñu du ñu nekk ay boroomi maqaama du ñu nekk ay boroomi maqaama day ñëw uutu xalifa yàlla bi ci maqaama bi mu toogoon rek waaye duñ indi lu bees du ñuy sóobu duñ indi yoon wu bees boo ñuy sóobu wala yu mel noonu loolu suñu jox misaal bi dañ lay wax ne nabiyu ak koo xam ne mursal la nabi mooy koo xam ne xalifa yàlla la waaye kuñ solo la waaye indiwul yoon wu nit ñi di sóobu waaye nag mursal bi nag dafay nekk nabiyu ba pare nag mu indi yoon wu nit ñi di sóobu dégg nga ñàkk ca sóobu itam nekk ak alkande comme di Cheikh Teen waxoon ne dégg nga ku dummooy sa waliyu jamono dafa mel na nga dummooy sa yonentu bi jamono voilà su ko defee léegi nag kon loolu mooy li am léegi nag xulafaa yi feeñ ci diggante yi ñooñu indiwuñ lu bees ñooñu ay xalifa la lañ ay xutbu zaman lañ waaye duñu boroomi maqaama indiwuñu yoon wu ñuy sóobu léegi nag bu fekkee ne Mawlana Cheikh Ibnul Xayri moom indi yoon wu ñuy sóobu kon kay kooku saaxibu maqaamin la kooku nekkatul naib nekkatul koo xam ne dañ naan mbir mi daa jaar ci moom rek waaye du borom yëfi parce que indi luñ tuddee maarifa luñ tuddee xam-xam luñ tuddee maarifa indi ko teg ay umaatu leer yoo xam ne ñi oote sax gannaawam di oote dara seen la ñuy oote yëpp base ba mu ngi dellu ci lam indi moom base bi mu ngi dellu ci lam indi ñoom ñëpp lépp luy wax ci xam-xam lu ca wér foofu lay dellu même lu ca wérul tam foofu lañ koy jéem a delloo ndax moom moo teg base xam-xam boobu mooy ki ko teg bu tuddee ko umaatu maarifa donte ne am na wax yu ñu cay wax loolu ñu ñëw incha allah pour indi leeral ci loolu léegi nag wax yi ñuy wax nag ñoom pour légitimer seen oote googu pour def ko mu nekk woote gu valable ak pour bëgg lay wax ji ñu wax ne Mawlana Cheikh Ibnul Xayri mbir mi daa jaar ci moom rek waaye du moom ñu ne léegi ndax umaat yi du moom moo ko créé umaat yi yëpp Mishri waxoon na ko ñu ne ñett rek la ca indi loolu mooy seen lay waaye ndeysaan ndaw lay bu daif ak ndaw lay itam ñoo xam ne seen gëstu yaatuwut seen xam-xam yaatuwut waaye bu fekkoon ne seen xam-xam yaatu woon na seen gëstu yaatu woon tuuti lay woowu duñ ko layee ndax bu fekkee ne logique boobu la ñu topp bu ñu toppee logique boobu kon jàpp na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sharia al islam bii moomu ko dégg nga bu fekkee dañuy jàpp logique boobu rek ñu ne Cheikhul Xayri ay xaqaayiq ay madahir ay xadaraat ay azalaat ak abaraat yooyu fi la ko fekk yëpp Mishri waxoon na ko ak yu mel noonu ñu ne kon ba tax kon moom du borom maqaama wala boog du borom maarifa bi bu fekkee loolu mooy seen delluwaay ba tax ñu wax loolu dañu jàpp ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sharia al islam moom du moom moo ko moom aussi itam moom itam du borom maqaama kazalika itam Cheikhu Tijaani Sharif tariqa Tijaan bi kon moomu ko beneen bi itam du borom maqaama baa ñi si itam kazalika noonu to yëpp incha allah danañ ko indi en détail dañu xam ne ñoom li ñu wax ni ñàkk xam la ak ñàkk gëstu waaye ay dalil la yoo xam dalil yu daif yu faible yoo xam ne daf la dugal waaye loolu layut liñ bëgg a ootee léegi nag bu ñu leen fekk ci logique boobu ñu wax ne Mawlana Cheikh Ibnul Xayri du borom maqaama bi parce que fi la fekk xaqaayiq fi la fekk asma fi la fekk mazahir xadaraat awaale yëpp fi la ko fekk yëpp Mishri waxoon na ko bal sax jiitu na Mishri ndax bu ci nekk Baay Ñas waxoon na ko moo xam xaqaayiq la asma mazahir xadaraat awaalim abaraat bu ci nekk rek azalaat abaraat bu ci nekk da nga fekk ne Baay cité na ko ci ab baytam yëpp Baay waxoon na ko kon jiitu na Mishri tey léegi nag bu ñu leen fekk ci logique boobu ci ne kon loolu ñu ne kon loolu dafay firndeel ne kon cheikh du borom maqaama bi léegi nag kon nañ dellu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu xool ba xam kon bu fekkee logique boobu lañ topp kon nañu nangu ne kon ñoom itam nañu nangu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du moom mooy borom sharia bi kazalika itam moom du borom maqaama ndax lim oote sharia bi mu oote la ci gën a yéeme sax mooy ponk yi juróom yi nga xam ne moom mooy pilier wu diine ji mu oote sharia bi mu oote juróomi ponk yooyu yëpp bu ci nekk fi la ko fekk bu ci nekk amu ci lu mu keree bu ci nekk fi la ko fekkoon ay nit nekkoon di ko def
la ca jiitu mooy laa ilaha illallah kalimatu tawxid boobu yonent yi daan nañ ko wax avant moom te loolu mooy buntu bi ngay tuubee pour dugg ci sharia moom te loolu yonent yi daan nañ ko wax avant moo ñëw te moom wax na ko ci làmmiñam ne yonent yi ko jiitu woon daan nañ wax baat boobu wax na ci xadis ne moom tubi alayhi salatu wasallam wax na ci xadis ne xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ñu tubi na ci xadis ne baat bi gën boo xam ne man dinaa ko wax maa ngi koy wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah kon yonent yi ko jiitu woon daan nañu wax laa ilaha illallah yàlla wax na ci alquran ne wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illallah faabud laa ilaha illa ana faabuduni yàlla wax na ne amul benn yonent boo xam ne yónni naa ko ca ña la jiitu woon lu duut ne wax yu naa ko ne na wax aw xeetam ni leen amul benn yàlla bu dut man nañ ma jaamu kon dana wax aw xeetam ne amul benn yàlla bu dut yàlla laa ilaha illallah ba pare ñu dëggal ko moom yonent boobu indi mission boobu ci ñoom kon dëggal kalimatu tawxid bi kazalik dëggal yonent bi ko indi ci ñoom mu tollook baatu shahaadatain yi nga xam ne moo ñu dugal ñun ci diina yuntal Muhammad ci shari yuntal Muhammad loolu benn la beneen bi itam bu fekkee ne kon loolu mooy ponk bu njëkk bi shahaadataani iqaamu salaat taxawal julli gi itam kazalik yonent fi la ko fekk julli gi itam yutti daanañ julli la jiitu woon yutti bi alayhi salatu wasalam ndax Isa wax na ne qaala inni abdullahi aataani alkitaba wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalati wa zakati ma dumtu hayyan gis nga julli ñëw na fa azaka ñëw na fa te ñaari yëpp ci ponki diina yi ci ponki sharia yonental Muhammad la bokk te ñaari yëpp gis nga Isa wax na ne yàlla dénk na ko pour na koy def muy julli ak joxe azaka kazalika yàlla wax na ci alxuraan wadkur fi lkitaabi ismail innahu kaana sadiqa alwaadi wa kaana rasulan nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bisalati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiya yàlla wax na ne fàttalikul téereb ismaila innahu kaana sadiqa alwaadi ku dëggula woon ci ab dëelam maanaam ku dëggoon ci rendez-vous la da nga wa kaana rasulan nabiyan wa kaana yaamuru ahlahu bisalaat daana digal aw kaytam aw ñoñam lu mu leen daan digal bis la ñuy julli daal leen digal nañu julli nañu itam joxe azaka daal leen joxe digal julli daana leen digal itam kazaalika joxe azaka gis nga ba tey julli ñëwaat na foofu nañu tuyee ko jiitu woon daanañ julli daanañ joxe azaka itam kon mu ngi noonu kon jullee gi noonu ba tey su ko defee kon julli mu ngi noonu muy wane ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam du moom mooy ki créé julli waaye yonent yi ko jiitu woon daanañu julli fekk na yonent yi ko jiitu woon daan julli waaye kon du moom mooy ki njëkk a créé julli du moom mooy ki njëkk a julli kazalika itam azaka itam noonu ay indi yëpp mu ànd ak julli mu wax julli indaale na azaka ci biir kazalika yàlla wax na ci alxuraan wa ja'alna bi yàlla dénk ay yonentam ku ci mel ne Ibrahim ak doomu Isxaaq ak sëtam ba Yaquba yàlla wax na ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat wa kaanu lana aabidiin gis nga dénk naa leen def naa leen ay njiit ñuy gindee ci suñu mbir mi ma wax ci ñoom def yu ay yiw def yu baax ak taxawal julli joxe azaka wa kaanu lana aabidiin yàlla wax na ne wa maa tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaatuhum albayina wa ma umiru illa li yacbudu allaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata ñan la yàlla yow foofu wa ahlul kitab kon julli moo fi jiitu bi joxe azaka itam kazalika moo fi jiitu bi alayhi salatu wasalaam yooyu yëpp fi la ko fekk kon su ko defee mu ngi noonu lu ci des gannaaw iqaamu salati itaau zakat lu ci topp sawmu ramadan or weeru koor loolu moom ay alxuraan bu leer ñëw na dëggal ko yàlla wax na ne yaa alladina amanu kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum farataal na ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon te ña leen jiitu woon gis nga bal sax nekkoon na ci ñoom farata comme ni mu nekk ci ñun farata comme ñun njëkkuñoo or yonent bi njëkkuta or diine sharia du mooy ki njëkk a tëral koor fi la ko fekk donc kon sharia am njëkkuta tëral koor
shariam njëkkut a tëral julli shariam njëkkut a tëral joxe azaka fi la ko fekk yàlla wax na ne kon maa faratal ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ca sharia yi leen jiitu woon loolu ay alxuraan la mu des la aj makka wax nañu kaaba gi loo xam ne bay xaq yu nettali na ko wax na ne malaaka yi ñoom ñooy njëkk aj loolu sax bàyyi ñu ne ko ci tafsir bi da nga malaaka yi ñoom ñooy njëkk aj ñoom ñoo njëkk aj ci néegu yàlla ba gannaaw ñoom Adama aj na ko da nga kazalika itam rot na ci asar ñu ne mboolem yonent yëpp itam aj nañu néegu yàlla ba mu des Nuux alayhi salaam ak Huud da nga kay Nuux aj na ko ñu ne ba mu des Huud moo ajut ak Saalix ndax wax nañu ñoom dañoo yittewoon woote jëmi ci yàlla bi loolu moo taxoon occupation yi moo taxoon jot ñu woon aj waaye wax nañu yonent yëpp aj nañ ko ba mu des ñoom kon yonent bi da nga aj Makka fi la ko fekk daana fekk yonent yi ko jiitu woon daan def liñ tuddee aj Makka ba ci yeneen diine yi nga xam sax duñu yeneen diine yi sax daanañ am ay jaam yi luñ tuddee aj ak ay julleeg yu mel noonu kon yooyu yëpp daf lay wan ne bu fekkee logique boobu la ñu topp kon yonent bi sax moom mbiram moo gën a doy war ndax ponk yi nga xam moo téye sharia am bi moom amu ci leen lu mu créé bees lépp fi la ko fekk léegi nag gannaaw ponk yooyu ci sharia bi mu indi lan moo ci des mooy xëy na ay jikko yu rafet def lu baax bàyyi lu bon di jomb yenn yu ñaaw yeeg yu mel noonu loolu itam wax na ne du moom mooy ki ko njëkkee moom sax ne daa ñëw pour mottali ko rek waaye mu ngi fa woon boo estu li utammima makaarimal axlaaqi dama ñëw rek pour mottali jikko yu rafet yi waaye ay jikko yu rafet ay jikko yu baax mu ngi fa woon kon loolu dafa ñëw rek pour mottali ko kon gis nga jinam ji yëpp amu ci lu bees presque booy xool kon lu mu def rek dafa ñëw rek pour organiser ko dégg nga indil ñu organiser ñu culli organiser ñu koor organiser ñu joxe azaka dégg nga aj Makka itam noonu xëy na mu uute ak ni ñu jiitu woon nañ ko doon defee kon loolu rek la def ñëw organiser ko moo doon cheikhul xëy itam kazalika même bu fekkee bàyyi wax na xaqaayiq wax na nisab wax na madahir wax na xadrat wax na awalim wax na azlat abarat ba mu jeex waaye taxul mu organiser ko loolu mu ngi ci bayti bu doonal kon ñëpp xam yàlla mu ngi ci téere bàyyi bu doonal kon ñëpp xam yàlla bal xadrat yi sax boo egg ci jawarul maani wala ci yeneen téere yi sax da nga fekk ñu indi ko ay xaaxul laaxul jabaru maliku naasu waaye taxul nit ñu mën a xam yàlla da nga kazalika itam misri bu mu ko indee itam bayti mu ngi fi diwaan misri ñu bëri ñu ngi ko am waaye taxul nit ñi xam yàlla bu dee loolu rek mooy tax loolu rek bu dul fekkoon mooy tax ñu xam yàlla téere misri ñi ko am bëri na waaye fekk jaaroo fi nga war a jaar doo xam yàlla moo ko même bu yëf yi itam sëñ bi même bu li ci misri wax yëpp boo ko amee itam du tax nga xam yàlla kon cheikh lu mu def ñëw organiser ko teg mais liñ tuddee ummahaat teg ko am fooy commencé di ko dox ba am fooy jeex ñu tojul la ko indil la mboolem raqaay xii ni ci nekk yëpp kooku cheikh rek moo ko def cheikh moo ko def ko moo ñu organiser ko teg ko tuddee ko ummahaatul maarifa nga xam ne kenn mënta xam yàlla te jaaroo ci ñu dëgg amul kenn ku ñuy bëbbal al faydul yaqinil kulli faydu boobu duñ ko bëbbal kenn tuuti da ngay jaar ci buntu boobu ci buntam moom ci ngay nag am bëbbug faydu gu wóor goo xam ne danga maarifa goo xam maarifa gu rafet la ku yaatu la loolu moom foofu rek nga mun a amul fenn foo mën a jaar pour mun ko xam su ko defee nag loolu la ki teg loolu na comme wala cheikh kon kooku lim indi xam-xam la keneen ku mën a indi leneen ci ñoom gaa yi ootekat yooyu ci mbiram rek lañ ko balaloo di oote yee ñi oote kon di wax ne moom indi wut lu bees fi la fekkoon yi muy indi fi la ko fekkoon loolu caaxaan mën ta passé loolu beneen bi itam bu ñëwee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijani itam kazalika kon danañ wax ne kon moom du borom maqama danañ wax itam ne kon tariqa bi du moom moo ko moom ndax moom ponke tariqam bi lan la mooy laazim suba ngoon ak wazifa dégg nga azkar yi dog yi mu joxe yépp fi la ko fekk fi la fekk istighfar fi la fekk la ilaha illallah fi la fekk salatu ala nabi dégg nga même bu fekkee ne beneen siira la indi mooy ñu tuddee ko salatul fatiha te salatul fatiha boobu sax wax nañ ne du moom moo ko créé wax nañ ne Muhammadul Bakri yi moom moo ko njëkk a wax nga xam ne xurbu zaman la woon moom itam wax nañ ne moom moo njëkk a wax salatul fatiha boobu du dégg kon yooyu yëpp itam gis nga mu ngi noonu mboolem azkaaru tariqa bi itam da ngay fekk yëpp rek fii la ko cheikh fekk waaye dafa ñëw organiser ko tëral ko dégg nga defal ko ay tëralin indil ko ay charte
dégg nga indil tegal def ko aw yoon mu nekk mu am ay charte yoo ciy duggee dégg nga boo ci duggee itam mu am ay charte yoo cay nekkee organiser ko ñu tuddee loolu nag aw tariqa aw yoon parce que loolu rek la kon su ko defee comme moom itam noonu li mu fi indi yëpp indiwul lu bees yëpp fi da ko fekk da ko organiser voilà kon foog naa ne yooyu yëpp kon di ko layee ñàkk xam la ak ñàkk gëstu kazalika itam moo doon cheikhul xayr yi bu fekkee labal nit ñi ci yàlla mooy maqaamam ci yàlla mooy cër mu nga xam mooy mission delluñ ci yàlla labal nit ñi ci yàlla loolu moom amoon na fi avant moo doon cheikhul xayr nit ñaa ngi doon jeex ci yàlla du dëgg nit ñaa ngi doon jeex ci yàlla te loolu bañis dëggal na dëgg nit ñi daanañ yegg ci yàlla muy xadamul ula boobu nga xam ne ñu bëri tey ci taaliba yi tey góorgóor defuñu yitte fa lañ yem loolu ñu jiitu woon Cheikh Ibrahim daanañ yegg ci yàlla kon yegg ci yàlla amoon na voilà su ko defee kon yooyu yëpp daal sëñ bi dafay woon rek ne gars yi seen lay dëgërut seen gëstu yaatuwul seen xam-xam soriwut loolu moo tax ñuy lay ay layu teer yooyu rek pour bëgg a samp pour bëgg a wéral ak pour bëgg a dëggal li ñu ootee waaye yëpp rek ci alkane rek lay jural nit da ngay dem ba yow borom yëf yi da nga koy xoolal loo ko mën a sikke da nga koy xool loo mën a wàññee ciram da nga xool loo mën a wàññee maqaamam ngir yow nga dëggal sa bos li gën a danger nag mooy loolu dégg nga lu ñu ko mën a wàññil ci maqaam danañ ko wàññil maqaamam ba di ko utal ay sikk sax di ko utal ay sikk dégg nga di ko utal ay sikk loolu vraiment lu doy war la loo xam ne bëgg daraja bëgg cër bëgg maqaama bëgg oote bëgg mbooloo warul jaral kenn yu mel noonu alkan rek la lay jógal voilà su ko defee ko loolu la na bi ñu ko toppee di nga ko jeexal loolu laa bëggoon indi comme ay leeral ci mbir yu mel noonu alhamdulilah ñu leen di ndokkeel ba di leen gërëm xam naa lu ci jub ñu ngi koy sant lu ci dëng itam sëriñ bi mu ngi fi lu ci dëng dana ko jubbanti incha allah ñu ngi ndokkeel ñëpp di gërëm incha allah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu diaspora taalibe Cheikh maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen ñaanal yàlla tey sàkku ci yéen ñaan yàlla yanuñu yàlla may tawfiq taama bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu Seydi Barham Diaw di ko ndokkeel di kontaan ci moom lool ci taxawaayam ci jamono bu nekk dëgg-dëgg lii moom sax nay naa ko sax ci groupe lii moom il faut que mu nekk lu tasaaroo taalibe yi mën nañ ci jot ndax dafay gindi ñu bari macha allah ñu ngi koy ndokkeel bu baax wax ji set na rafet na daanaka duma ci def taalixaat bu bari bu yaatu waaye li ma ci gën a neex mooy jël na benn thème traité ko ba lim laaj rek mu def ko ay baat yu sew rek i laa ci sànni waaye ñaanal ko yàlla defal ko tawfiq dëgg-dëgg lii la ñuy xaar ci taalibe Cheikh Ibrahim yëpp ñu yee nit ñi ci ngëlmaande yi nekk te loolu taalibe bu nekk war na cee góorgóorlu ba man di yee nit ñi jëlee ko ci Mawlana Cheikhul Xayri Cheikh Ibrahim bi ci njëkk mooy Mawlana Cheikhul Xayri ñetti buntu lay indi ci ummaat bi loolu wérut misri daan na wax ci salawaat daan na wax ci maratib daan na wax ci fatiha te loolu Cheikh dëggal na ko ci waxtaanam kon loolu wérul bu dee ci loolu rek lañ ko aj loolu wérul nit ñi nag comme ni nga ko waxee Seydi Barham yenent bi lim fi indi ci shariatu yëpp mooy arkaanu islam bi yëpp amoon na balaay moom waaye nag bi mu ñëwee da ko organisé at ba pare tëbb ko mboolem nit ñi moo tax moom mooy saahibul maqaam bi moom moo am isnu ci yàlla ci tëbb ko mboolem nit ñi Cheikh Tidiane fekk na fi istixfaar salaatul fatiha xutbul bikri moo ko indi balaa mu koy jël di ko jëfandikoo dalaayilu xayraat daan ñaanee yonent bi moo ko jox ndigal ci salaatul fatiha loolu tamit la ñuy utiliser rek mooy tax ñu xam ne doo borom mbir mi waaw mboolem doomu aadama yi xaama te it amuñ ci benn dalil nag tamit
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñi utilise rek mooy tax ñu xam ne doo borom mbir mi dana bëri ñuñ teggi ci seen maqaama te it amuñ ci benn dalil nag tamit. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi mu ñëwee li muy joxe booy tarbiya loolu fi la ko fekk lii ci borom xam-xam yi la jaar lii ci alquran la nekk indiwu ci dara moom it waaye nag moom mooy mu mit bi moom mooy tëbb moom moo am mëdët bi ca yàlla pour moo àgg ci mboolem jaamu yàlla yi. moom la Cheikhul Xayr it maarifa bi muy wax la chaque ne misri xamoon na ko parce que waaye kan mooy misri ak lan moo tax mu xam ko yeneen muqaddame xamuñ ko soo xuusee ci maqaam si dëgg da nga xam ne bu taxutoon ak cheikh du xam-xam boobu mu xam mu ngi ko amee ci diggante moom la Cheikh Ibrahim ak cheikh su fekkee xam nga kan mooy misri waaye dégg nga lan mooy waxam ndax kaana safiran bayna xadaratayni xadaratu malakut wa naasoon moom dafa nekkoon ambassadeur boo xam ne malakut ak naasoon ñoo tànn mu nekk seen diggante loolu nag moo na Cheikhul Xayr moo ko wax waaye nag nit ki bu xamut di utiliser xelam rek dana bëri yu xóot yoo xam ne du xam lu ko waral. beneen bi tamit mooy xamoon na ko waaye lu tax tëbbewul ko lu tax ñu tënk ko xam gi mu aju ci moom rek mu man ci di ci wax ne boo jëloon waxam yépp te jokkoo Cheikh doo ci xam dara kon am na benn siru bu fa nekk bu làqatu mbokk yi na ko ñëpp xam. beneen bi li mu si di nga xam ne boo jëloon waxam yépp te jokkoo Cheikh doo ci xam dara kon am na benn siru bu fa nekk bu làqatu mbokk yi na ko ñëpp xam. beneen bi li mu si di wax ci Baay la ko xamee dégg nga boo demee ci téere Baay yëpp dégg nga da nga fa gis baatu awalim baatu nangam waaye lu tax Baay it moom it soo ko liiree ci téereem doo ko xam parce que siru bay xam le bay def bayaan bi siru boobu ak seegul jirim bu mag bi mboon moomu ànd ak ba wàcc néeg Baay jas waa na mboolem say doom Baay moo ñu wax dañuy tarbiyaat waaye yenentu mooy wàcc néeg Baay jas waat nii yenentu boobu di wàcc du misri waaye nag ci ron misri lay feeñee mooy jeswaan mboolem taalee Baay waaye tamit mooy leeral mboolem li Baay isaara tu fasiru mama zalika xabru muxsira kon ban siru moo des boo xam ne moo feeñagul ba tax Baay di juñu di joxoñ loolu mbokk yi mën nañ koo bàyyi xel ñu dox ci su ko defee Baay li mu wax ci wàllu maarifa it ma nga sa Jawaahirul Maani de te it Cheikhu Tijaan lépp lu mu wax ci maarifa dana indi hadiis wala ay alquran kon ma nga ci hadiis ma nga ci alquran wax dara te jagoo mbir moom bokkut wa kullu xadratin tatakalam bi lisaanil uxra xadra bu ne day waxee ci làmmiñu moromam yenentu mbooleem lu Cheikhu Tijaan wax ci yàlla ma nga ci hadiis mu ngi ci alquran yenentu mbooleem lu mu wax ci xeetu xam-xam ma nga ci alquran Baay mbooleem lu mu wax ci xeetu xam-xam ma nga ci alquran moo la Cheikhul Xayr noonu maa faranaa fi kitaab min shay waaye nag nit ku nekk dafa am maqaam mooy jagoo soo waxee ci beneen maqaam it borom maqaam mi moo waxee ci sa lisaan kon képp ku wax ci wàllu maarifa moo la Cheikhul Xayr moo waxee ci sa lisaan te loolu Baay wax na ko wa kullu xadratin tatakallamu bi lisaanil uxra moo tax bi nga gisee sufiyanke yi àggoon ci yàlla Ibou Diouf ne la ñoom ñëpp bàyyi leen baal parce que àggale nit ñi ci yàlla kooku maqaama Baay la su Baay ñëwagul ña cay jot ñëpp sur Baay Ñas mooy daw ci ñoom kon loolu nañ ko bàyyi xel lii yëpp nag liñ ciy déggee rek mooy koo xam ne am na marketing mën na communication waaye amul xam-xam te li muy wax tegu ko ci dara te li ci gën a yéeme mooy Seydi Bara wax na ko léegi mooy pour nga taxaw yow il faut nga sikkal sa baay sa sëriñ yow loolu taxawaay boobu du wér du mën a baax te du am mucc. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu li muy wax ci wàllu àgg ci yàlla ak yëpp ak ci wàllu fayda yëpp ci Jawaahirul Maani faram-fàccee ko wax soo ci àggee lan ngay yëg fan ngay yegg leeral ko ba mu leer nañ taxut mu oote ne maay borom faydu kon wax ci dara taxul nga nekk borom mbir ma waaye rek da nga gis mu ne taati faydatun ala asaabi faydoo ngi ñëw Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee
mu oote faydu boobu nga xam ne sikki newu ci ne faydu Seexu Tijaan la waaye feeñeewut ci Seexu Tijaan loolu tax ñu koy askanale Mawlana Cheikh Ibrahim comme ni nga xam ne tariqa bi tariqa yenentu la waaye feeñeewut ci yenentu bi ñu koy askanale Mawlana Cheikhu Tijaan comme ni nga xam ne shariatu bi sharia bi yàlla la waaye feeñeewut ci yàlla ci yenentu la feeñe ñu koy askanale shariatu muhammadiya Mawlana Cheikh Ibrahim li muy wax ci wàllu maarifa yëpp daf la wax ne la wa inni la atakallamu fi ilmil baatini illa bil ishaara xafiya li ma wax ci xam-xamu baatin loolu ci ay isaara yu nëbbu lu tax parce que du moom mooy ki war a leeral xam-xamu Cheikh Ibrahim xam-xamu baatin moo tax mu ne la sama dund yëpp junju la ak joxañ dana firee ko bu xabru bi dekkee kon xabru boobu la ñuy xaar mu firi li bàyyi doon junju di joxañ li yenentu doon junju di joxañ li Cheikh Tiyaan doon junju di joxañ li yàlla doon junju di joxañ loolu moo tax bàyyi day wut ay ndaw yu dëgg yoo xam ne dañu si jotal feeñ waayam boobu su ko defee nag moo tax moom it askanal na moo na Cheikhul Xayri faydu boo demee ci Rihla Ganaar bi mu ngi lay wax ne rajaatu ba'da zaaka lil jaraari wa faydahu ka saybil mitraar gannaaw bi ma nekkee nu bayti maa ngi dellu naa jaraar yi gannaaw loolu waaye ka fa nekk feeñ fa muy moo na Cheikhul Xayri faydoom bi ka saybil mitraar taw buy dooteeku la buy taw rek daanaka tëër sa bëti te loolu lañ misaale woon alquran aw ka sayyibin mina samaa'i taw boo xam ne day taw te taw bi fépp lay taw pour fépp la kon loolu moo ishaara moo na Cheikhul Xayri kon kuy oote indil fu la bàyyi tuddee askanal la faydu te ku war a woote it moo na Cheikhul Xayri ci yoon moom boo mënee indi fuñ la alxuraan junja hadiis ak waxu Cheikh Tiyaan waxu bàyyi faaw danga am fuñ la moo na Cheikhul Xayri junjee beneen bi tamit mooy mbóot mi dafa jaar ci diw mbóot mi jaar gim jaar moo tax mu àgg ba ci Baay Ñas ca Aadama la jaar ci yonent Yàlla Muhammad romb dem ba Cheikh Tiyaan waaye du génn ci kenn ci ñoom lu dul kookoo dee rek mu soog a dem ci keneen Baay mbóot mi du jógee ci moom mukk lu dul mu génn àddina mu soog a dem ci keneen kon keneen kuy taxaw faaw ki fi ne rek dafiy jógee nga soog a taxaw waaye mbootam yàlla mos a jaar ci nit xalifa ab yàlla nit mosu kaa doon yàlla doon ko ay at rek yàlla jëlee ko ci yow teg ko jox ko keneen loolu mos a am te du mos a am te kenn mënu koo lay te yooyu yëpp du kenn mën te li ci gëpp solo mooy yow mi nga xam ne yow yaay commencement mbir yi bi ñëkki ñëw fii la ñu waxoon ñu ko lépp ñu gis ci am maarifatan shawqatu tijaaniyati dara tegagul ci ñu sant Yàlla ci loolu ñi ma àndal ñi ñëpp ak ñi nga xam ñëwul ñëpp ñu ngi sant Yàlla